salam géej naa posté waaye tey dañuy wax ci Migos non waxuñu ci Migos sax xam nga si kan la ñuy wax Quavo dafa génnee son bu bees soo leen xamul Quavo mu ngi woon ci Migos avant ñett lañ woon après ñu tas ñu nekk ñaar léegi kenn ki malheureusement dafa décédé dans des circonstances assez bizarres léegi Migos benn nit la ci desoon mu doon Quavo moom ak Offset mi ay xeex lu ñu mujjee daal dernièrement léegi dafa génne benn son mais son bi dafa xaw a bizarre parce que day reprendre son wu Drake 21 can you do this for me waaye moom honey bun lay wax nit ñi au début dañ doon naan waaye luy loolu parce que honey bun benn gâteau la sauf que Lil Baby waxoon na ne honey bun mooy $100,000 waaye problème bi mooy que ni bëri ñu ngi koy xoolee bizarrement parce que ni mu ñëwee Quavo daal mooy loolu